wax leen ma fan laa ñu jëm suñu réew mi fan laa ñu jëm. warante bi ci dëkk bi ak xeebaate bi tey nag ñu andil leen ci histoire bu doy waar bu doxoon ci kii ñu naan Man Njaay ak kii ñu naan Mati muy lu yéeme lool. di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bii di King Taalif saa yoo seetaanee ba noppi su fekkee abonné go woon nga abonné tey sem ngir yokk chaîne bi doole te saa yoo seetaanee ngay joxe sa commentaire ngir YouTube di gën a dooleel vidéo yi. Man Njaay dafa nekk ndawlu jàmbaar lool nangoo liggéey waaye moom nag dafa bokk ci famille boo xam ne dañoo xaw a néew doole ba loolu tax na mu bëggoon a dimbali kii di ay waajuram ba tax na mbir yu bare bari nangu ci woon a nekk moom daal liggéeyam ci la concentré wu yi nga xam ne sax moom la xale yi nekk saa yu nekk ñuy taxawaalu ak a farantu ak a dugg ci lu nekk moom nanguwut a nekk ci yooyu yépp ba tax na sax dañ ko daan tooñ naan kii de xanaa dafa ngemboo galaas ndax moom doo ko gis muy wax ay waxi jigéen benn yoon ci liggéeyam rek la concentré wu moom mu xam li mu xam rek nekk ci li mu bëgg bàyyiwul benn yoon ba mu demee ba xam ne fi mu ne nii soxna jot na ci moom ngir mu takk ko mu daal di waxtaan ak yaayam daal di koy xamal ne ko man day yaay jamono jii ñu tollu day fi mu ne dama bëgg daal di denc soxna ndax fi mu ne nii jot na ci man sëkk teyit war nga am koo xam ne dalay jàppale ci kër gi ma ne woon nag bala ma woon a def dara wala may dugg ci dara naa ñëw daal di waxtaan ak yow. yaayam ne ko waaw lool day dëgg la sama doom ndaxte day fi mu ne nii soxna jot na ci yow te def nga lu rafet ndaxte day boo doonoon keneen a mën ngaa dem dugg ci dara wala nga def leneen ba noppi doog a ñëw te bu boobaat duma la mënal dara damay xam ne fi mu ne sa magum bopp nga waaye day ba ma la xamee nekk ak yow ba tey mosoo dugg ci lenn loo xam ne yëguma ko mosoo def lenn loo xam ne xawma ko waaye nag fi mu ne mbirum soxna moom dafa doon loo xam ne xanaa dañuy teey def ndànk xool bu baax fu ñuy dugg ndax mbir la moo xam ne du doon mbir mooy yàkkamti ndax boo ci duggee ak yàkkamti man ngaa daldi def erreur boo xam ne looy réccu ji moom lay doon te man bëgguma loolu kon nag nañ def ndànk rek nga xool su ma gisee wala sama xel dem ci loo xam ne man naa la ko wax su fekkente ne tombe na ak sa bëgg boobaa mu daldi baax ndax it ab sëy moom li ko lal mooy yow da ngay bëgg ki ngay bëgganteel bëgg yow tamit ngay xool ndaxte daal ñu bañ a daldi yàkkamti xool bu baax fu ñuy teg suñ tànk ndaxte day gone yi léegi bari na ci ñoo xam ne daanaka seetuñ dañuy seet si rek te yow fi mu ne sa doole demeegul noonu te bari na ñoo xam ne bu nu ñëwee toog tuuti mënuñoo toog di muñ ba yàlla di indi lim bëgg lépp waaye dañuy yàkkamti seen àdduna wala ñuy xool ñeneen ñoo xam ne yàlla yemalewul doole yi ñu teg leen bët ba tax loolu mën naa waral ñu daal di yàq seenub sëy waaye léegi xam nga nu ñuy def man fàtte woon naa ko sax sa kër bàjjan Ami am na ñaari doomam yu fa nekk te comme ñoom say mbokk lañ te ñoo gën a yay gën laa jege xanaa nga xool rek su fekkente ne jubu nan la nga dem fa waxtaan ak ñoom ki nga ci bëgg nga waxtaan ak moom su la nangulee ngeen ànd ab diir kenn ku ci nekk xool sa jikkooy morom mu ne ko yaay kër bàjjan Ami xale yooyu fa nekk est-ce que sutuñ ma ak lees man de ñooñu ni ma leen gise ak li ñuy yóotu man daal jàpp naa ne ñooñu duñ samay saar mu ne ko waaye comme demagoo fa te waxtaanagoo ak ñoom mënagoo xam lan moo nekk ci ñoom fokk nga dem fa ba waxtaan ak ñoom ba noppi mu ne ko man de su ma la nëbbul sax ma la waxee sama dëgg kii di Mati moom mi ngi woon ci sama xel mi
mu ne ko waaw kon kay dem fa rek, sa doomu bàjjan la, yàlla mën naa def li nga bëgg lépp nga daal di koy am. ba loolu waral na bis kii di Mandiaye jóg daal di dem seeti ji ca kër googi noonu. bi mu demee nag xelam ci ki mu nekkoon moom mooy Mati, ba tax na ñoom ñaar ñu daal di toog. bi ñu toogee nag kii di Mandiaye xamal ko daan ne ko, Mati tey day dama ñëwoon, li doonoon samay tànk moom mooy fi mu ne dama toll ci wàllum takk soxna, te man soo gisee ma ñëw toog fii di waxtaan ak yow war nga xam ne farata moo ma indi, cànk caaxaan indiwuma benn yoon, ndax man day umpule woone musoo maa gis ci lu ñàkk fayda wala ma ciy dox wala ma ciy wax. lii may dox nag waxtaan naa ci ak sama wayjur muy sama yaay. ba ñu waxtaanee nag mu daal di may xamal daal ne ma yabal ma fii di sama kër bàjjan ngir ma daal di fi ñëw. bi ma fi yabalee sama xel demul woon kenn ku dul ci yow, moo tax ma ne woon naa fi ñëw waxtaan ak yow, ndax man su ma la waxee dëgg am na cofeel gu yàgg gu yàlla defoon ci man te jëm ci yow, waaye nag musuma ko doxe wala ma koy waxe, ndax dama xam ne booba may dugg ci mbiru soxna wala dara jotul woon ci man. bi mu demee ba jot nag moo tax ma ne naa ñëw fii ngir daal di lay xamal cofeel gi nga xam ne dox na sama digg ak yow, te xam naa ne li ma bëgg su fekkente ne yàlla namm na ko te yow nga ànd ci ak man, mooy yow yaay doon sama soxna. ndax bu dul dara bokk nañ li ñu bokk, te lépp loo xam ne moo gën a jege gën a yey, te yow day sa yaay ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. loolu daal moo doonoon tànk yi nga xam ne moom laa fi dox si woon, ndax kat mbiru soxna dafa nekk loo xam ne ki ngay bëgganteel dangay waxtaan ak moom. su fekkente ne yàlla tombale ne ak bëgg am ci yow, yow tamit nga daal di bëgg sunu borom, bu boobaa diggante bi mën naa neex lool. moo taxoon ma ne naa fi ñëw waxtaan ak yow tey jii ba xam li ma la wax lan moo ciy sa xalaat. bi mu waxee ba noppi Mati daal di ne ko, waaw li nga wax man dégg naa sa xalaat, te it kàddu yu rafet la, te it yow wax dëgg yàlla man nit ku baax nga, man ak mbaax rek laa la xamee, musuma laa gis ngay dugg ci daray ñàkk fayda wala nga ci nekk, te yow sax amul lenn loo xam ne war naa tax ba ma bañ la. waaye nag lii nga ma wax lépp dégg naa ko te bàyyi naa ko xel, waaye comme ni mu demee rek mbirum sëy moom dafa doon loo xam ne soo ciy dugg danga koy xoolaat ko, waxtaan ci ak ñi nga ci war a waxtaanal ñépp. ba noppi daal gën a waxtaanaat ak sama njeganaay. su ma noppee dama bëgg nga may ma diir bu néew danaa la tontu, te it yàlla mën naa dogal nga am tontu bu baax boo xam ne mooy gën bu jógee ci man, ndax jàpp ma ne dara war naa mën a tax ba ma bañ a sëy ak yow. waaye muñal ma tuuti. bi mu ko waxee mu xamal ko ne ko, waaw kàddu yi day rafet na te li nga wax lépp dëgg la, kon nag incha allah dinaa la muñal ab diir nga waxtaanaat ak sa njegenaay. mu daal di ne ko, waaw kon baax na man maa ngi dem. bi mu génnee nag mu daal di ne, waaw man dey maa waaru. Mandiaye mii kañ la fi am dara wala mu doon dara banaan day jéem a dugg ci ay soxna, buy dem sax du dem ci ñeneen, waxantuma la mu xool koo xam ne moo ko sut lees fopp mu naan day jéem a dugg ci moom. waaye man daal duma ko wax dara, naa ko bàyyi noonu rek. bi loolu amee mu daal di génn daal di jóg. waxante lu bon. yow sa morom tey si
dem ci néeg magam bi nga xam ne moom mooy Sukay mu dem fekk Sukay ci néeg bi mu daal di toog mu dugg daal di reetaan mu daal di ne ko waaw yow lan ngay ree mu ne ko man kay dama jommi rek te waaru mu ne ko loola war a jommal te waar la mu ne ko manjaay mi fi ñëwoon mu ne ko manjaay kañ la ñëwoon ci kër gi mu ne ko li nga nekkoon sa néeg moo tax yégoo ko manjaay daal ñëw na fii nekk fi naan damay wax naan dama bëgg wax na ay waxi piccam ba dem de nee na yooyu yaay dafa mat léegi ba tax mu ne day jug di doxi ay ngoro te nee na nag xelam demul kenn kudul ci man mii nii ndax fi mu ne bu dee bëgg def na ma ko te dafa daal di bëgg man ma séyal ko ndax nee na daal fi mu ne waxtaan na ak yaayam ba yaayam xamal ko ne ko bala ngaa dem fenn na nga dem sa kër bàjjan Ami ndax am na doomam ya fa nekk waaye nag moom nee na xelam dajul kenn kudul man mii bi mu waxee ba noppi su koy daal di koy tontu daan ne ko waa yow léegi yow bi mu la waxee loolu yow lan nga ko daal di tontu mu ne ko man kay waxuma ko lenn dama ne ko waaw baax na comme sëy moom doy dafa doon loo xam ne doo tëb rek duggee ci noonu danga may ma waxtaanaat ak sama njëganaay waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal ñépp su noppee man dinaa la tontuwaat wax ak yow mu daan ne manjaay mii de xamul boppam moom bu la takkee dalaa àttan ñoom amuñu dara ñoom ñuy ay ndóol seen lekk doyut seenu naan doyut ak yow nii nga jongamaa doon xale bu rafet masha Allah di alalu góor ñu baax ñi mu naan day jéem a dugg ci yow waaye yéen kii moom moo osé waaye yow li ma lay digal bul ko wax dara lenn laa lay digal su fekkente ne woowaat na la ne ko waaw d'accord naa waaye nag nanga ko ratt ba mu set wicc lekk alalam yow daal ne ko man nangu naa waaye nañu ànd te dox tuuti kenn ku ci nekk daal di xool sa morom ci kaw loolu nag ci nga koy ratte lekk alalam ba mu set wicc nga sànni ko fële moom dafa àttan sa ndékki sax bay jéem a wax waxi naan day dugg ci yow naan ay waxi jabar mu ne ko jànq yow kay na sa xol sedd man li may toog ak moom yépp di dalal xelam xam nga ne sama xel mi ngi woon ci moom ci loolu bu yàgg waaye moo gën a xam ne man duma ko séyal man awma jotug di séyi seen kër aka togg ko fóot aka yàq waaye daal fii laa koy bàyyi ratt ko ba mu set lekk ci moom sama ñaqu mbootaay mu ne ko yow daal jànq fi ngay jaarale góor ñu baax ñi nangoo joxe seen alal jaarale ko fa bu ko fa yërëm benn yoon soo demee nag ba mu dëgër ci ne dafa ñëw di ñaan si nga xamal ko boppam wala nga sànni ko fële fexe ba lay say lay te génn ci léegi kenn sonnatul loolu nag man moom laa amoon ci lu ma lay xelal mu daldi ne ko dégg naa sa wax te yow yaay sama mag kon nag man ci say tànk rek laay topp li nga ma wax rek man moom laay def na sa xol sedd ba loolu waral na bi ñu demee ab diir bu yàgg kii di Mandiaye daldi woo téléphone kii di Mati daldi koy fàttali waxtaan wi ñu waxtaane woon ñoom ñaar Mati daldi koy xamal ne ko waaw fi mu ne nii waxtaan naa ci ak sama njëganaay léegi nag man fi mu ne nii noppi naa ngir ànd ak yow waaye dama bëgg ñu daldi ànd ab diir kenn ku ci nekk daldi xool sa jikkooy moroom bu baax a baax lépp loo ma man di xelal wala nga ma koy jàppalee nga koy def lépp lu ma man di la xelal ak di waxtaan ak yow ak di la ko conseiller ma koy def man tamit bi ma ko defee nag kii nga xam ne moom mooy Mandiaye xolam daldi sedd lool mu coupé daldi dem ci yaayam ne ko yaay day tey am naa lu ma bett lool yaayam daldi ne ko lan mu ne ko Mati man kat
dama jàppoon ne yaay ñooñu moom fi mu ne ñooma sutu ak lees ba tax na daaw naa leen xalaat waaye sama xel musta jëm ci ñoom ci bu may takk soxna waaye kii kat dafa mel ne dama bett ndax bi ma waxtaanee ak moom mu ne ma war naa ko may tuuti léegi nii laa ko woo wax ak moom mu daal di may d'accordal daal di nangu. mu ne ko alhamdulillah kon ànd leen rek te yàlla mottali yéene ji. ba loolu tax na ñoom ñaar ñu ànd lépp loo xam ne Mati bëgg na ko rek su ko waxee Mandiaye mi mu defal ko ba tax na mu daal di sonn ci moom lool jël yaakaaram jépp def ko ci lépp lu mu bëgg rek ci diggante bi mi ngi ko koy daal di defal. nanguwul mu manqué dara ndax fi mu ne nii am na ci moom mbëggeel gu tar goo xam ne doy na waar. ci kaw loolu it lenn loo xalaat rek Mati teg na ko waaye Mandiaye topp ak bëggam rek. dem nañ lu mat juróom benn weer daanaka Mandiaye delsi na ca kër ga fekk fa kii di yaayam di Ami ak kii nga xam ne moom mooy magam ji di Sukay ak moom Mati ñu daldi toog. Mandiaye daldi leen di xamal ne dafa ñëw ngir waxtaan si ak yaayam xamal ko ne ko maag sa doom kat dañoo bëggante woon te boobu ak tey xaw naa yàgg lool kenn ku ci nekk xool na sa jikkoy moroom man nag fi mu ne li ma taxoon a jóg tey mooy daldi ñëw waxtaan ak yow ndax xam naa ne kii di sa doom Mati am na ak cofeel ci man te am naa ak cofeel ci moom te comme diggante bi yàgg na dama bëgg ñu daldi koy fas mu daldi sëy si ci man. bi mu waxee loolu yaayam daldi ne ko waaw loolu day lu rafet la ndaxte day kii moom sa mbokk la te kenn gënu la cee yay ngir nga takk ko te it kontaan naa ci diggante bi lool ngir ñu may la ko ndax ana Mati ñu ne ca Mandiaye la sëyi loolu moom képp ku ko dégg mënoo def lu dul rafetlu ko waaye fi mu ne nii danga may daldi may tuuti rek ñu daldi xool ban bis la ñuy jàpp ngir loolu daldi mën a am. Mandiaye daldi ànd ak dalum xelam daldi ne kon baax na daldi génn dem. bi mu demee rek kii di Ami di seen yaay daldi ne waaye yéen Mandiaye mi moom xam na boppam kii day xamul xetuk silibam moom ak foroxaayam ak ñaqaayam wi yorut lu mu sàqa mi ñëw naan day bëgg sama doom xanaa doone ma Mati danga bëggante ak kii di Mandiaye de. mu ne ko yaay kat xam nga ne man bëggantewu ma ak Mandiaye yaa gën a tey na dama ci doon lekk sama ñaqu mbootaay. mu ne ko xam nga ne lenn laa lay xamal na nga génn ci moom ba set wicci bis bu la woowaatee nanga ko wax luy tàkk te du fay népp noo mën a fexee ba génn ci nanga ko def te man nag bul ma ci tudd bul ma ci taas ndax man bëgguma benn yoon ñu naan mbokk gi li ko yàq ci man la jóge kon nag amal sa fullaak sa fayda nga fexe ba génn ci. yaa gën a tey na man sama doom du fa sëyi kat ñoom danoo yor lu nu lekk wax naa la nag li ma lay wax man pare naa ci. bi loolu amee nag benn bis Mandiaye daldi woo Mati ngir waxtaan ak moom waaye nag bi Mati wuyoo daldi koy tontu bu ñàkk kersa andil ko beneen façon kanam bi mu noppee xamal ko ne ko xam nga yow lan laa lay xamal li ma bëgg moom mooy sama numéro nga supprimer ko ci sa téléphone. yow war ngaa xam ne boo tëddoon ba guddi ñu ne la danaa jàll ci sa ginnaaw kat waroo koo gëm sama diggante ak yow na fi yam te bul ma woowati nag benn yoon daldi couper téléphone am. waaye Mandiaye am ak jaaxle lool ak xol bu naqari ba loolu waral na xol bi daldi naqari lool fees dell mu daldi xalaat lii nan la war a mën a nekkee ci àdduna. bante bañante teg ni yaa gën képp ku bokkul sa askan. yàkkamti nañ sa njumte ba. waaye bi mu waxtaanee ak yaayam ne ko Mati moo la def loolu mu ne ko waaw daat koy leeral lépp mu ne ko waaw baax na yàlla jeexul
lu mën a xew rek delloo ko ca yàlla xam ne sa soxna dafa ñëwagul. waaye yow day gëw ma ne ci àdduna danga am lu bon wala ngay am soxna su bon ba mukk. muñal te doyloo yàlla te xam ne danga am lu gën te mi ngi ñëw yàggatul. Mën Njaay daal di muñ continuer nekk ci liggéeyam waaye loolu xawoon na koo jàpp lool ba mu xaw a découragé sax ci àdduna. waaye mu muñ rek te doyloo yàlla fekk na ci jamono boobu Mati am na beneen waay joo xam ne da daan ñëw ci kër gi waaye saa yu ñëw oto bi muy war tey suba du bokk ak bi muy indi. suy dem daal di génnee xaalis daal di leeni may yaayam may magam jox kii di Mati. ñu daal di nekk ci loolu ba tax na bi mu bëggee Mati ne dafa daal di koy bëgg soxna kii di yaayam moom tax seenut lu dul oto yu rafet yi mu fi indi ak alal ji ba tax na ñoom ñépp ñu daal di d'accord ci may ko ngir gaawantu ndax jàpp nañ ne kii moom ni mu amee alal buñ ko gaawul may cat da ci daal di dugg. loolu waral maye nan kii di Mati mu daal di dem sëyi. bi mu sëyee nag kër gi mu wàcc rafet na lool taaru ay mbokkam yépp bég kontaan xam ne tey jii am na borom alal boo xam ne moo ko takk ba yaayam doon ko wax ne ko yow dey lii moom jomb la benn yoon wuute nag fa nga naroon a sëyi. ci loolu nag jamono di dox ba Mën Njaay daje ak beneen jigéen boo xam ne mi ngi tudd Xadija waaye nag mu doon nit ku baax lool te nit koo xamante ne ku yiw la. bi Mën Njaay waxee ak moom mu daal di koy xamal ne ko man dey xooluma dara loo xam ne moom nga am wala dara loo xam ne moom nga ñàkk ndax ab sëy ku ci am dugal day su jeexee wala nattu am ci diggante bi danga ci génn te man nag ku may bëgg dama lay bëgg ngir yàlla rek ak sëy ngir sama njaboot ndax ku xaarut dara fenn dara du la fa fekk te boo ma takkee danaa la sëyal suñu reere sombi wala am ndox sax danaa ko muñ te kenn du ko xam. ba tax kii di Mën Njaay daal di koy takk muy jigéen ju baax a baax daal di ñëw sëy si ca kër ga di toppatoo yaayam muñal kii di Mën Njaay. ci njëlbeen gi mu daal di doon mbir moo xam ne mu metti la lool waaye mu muñ te gore te yàlla rekk tax waaye bi ñu demee ay jamono tuuti yàlla ubbi li nga xam ne moom mooy dunduk Mën Njaay ak dundam daal di changé complètement. yàlla ubbil ko wërsëg wu yaatu ba fim na sax daal di nay wut kër dugal fa soxnaam ak kii di yaayam nga gis sax dundam dafa daal di soppiku. képp koo xam ne daan nga ko reetaan ak a xeeb fim na tey jii yaa ngi koy ñee ndax teraanga joo xam ne am na ko. bépp mbokkam boo xam ne daka daan xeeb tey jii bu amee soxla ci Mën Njaay mii lay ñëw mu fajal ay soxlaam. waaye kii nga xam ne moom mooy Mati ki ko takkoon te daan fa indi ay oto yu rafet wàccee ko ci kër gu rafet fekk ne moom moomu day dafa doonoon koo xam ne benn sëfooru patron la. dafa amoon xaalis lool waaye bi mu koy dawalal dafa amoon benn këram boo xam ne saa yu daan wàcc fa la ko daan bàyyi mu nekk fa. bi muy takk soxna sax da koo bàyyi mu daal di fay nekk. waaye yàlla dogal ñu dem ba am ay jafe-jafe mu gis ne kii kuy taxawaalu la saa yu nekk day jël otoom yi fenn fu nekk mu dugg fa te gis na ne moom day doonul nit ku jub ba tax na mu daal di koy dàq génne ko kër ga mu nekkoon daal di nangu ay caabeem. fi mu ne amul fenn fu mu jëm ndax kër baayam ga mu nekkoon sax daanaka fi mu ne amu fa benn néeg bu mu nekk. mu doon lu bett Mati mii nii ba tax na fi mu ne mi ngi jooy guddi ak bëccëg ndax bettaange gii ko dal daal moom yaakaarul woon ne dana ko dal ci àdduna waaye xalaat na ne war gi mu def moo tax sunu borom tey daal di koy faye lii. muy mbir yu yéeme yoo xam ne doy na waar ñu ciy wax sunu mbokki jigéen ñi
kenn ku ci nekk war na cee daldi yeewu. da ngay gis nit ñëw bëgg la waaye nag yàlla du dogal mu am bu baax nga xeeb ko lool ba tax nga ne doo dugg ci moom doo sëyi ci moom di yootu leneen. fekk ne am ak ñàkk saxul fenn. man ngaa sëyi ci ki ñàkk yàlla dogal tuuti ay buntam daldi ubbiku waaye ki nga xam ne danga koo jàppee teraanga mën naa am sax dala doon nax wala mu bëggoon a jot ci yow wala nga dem sëyi ci moom tuuti teraanga ja taxoon nga sëyi ci moom yàlla daldi dogal xañ ko ko. kon histoire bi leçon la boo xam ne ci jigéen ñi fépp fooy sëy wala képp koy bëgganteel na yàlla rekk tax waaye bul xool alal wala nga ne naa lekk alali jàmbur ji ndaxte day woor képp koo xamante ne def na ko ren ba déwén mu jik la dan la koo jiiñ waaye du yow. kon jàpp naa ne liñ ci mën a jànge bari na ndax Mandiaye mii ku mu yeewul tey ak ñu ko xeebe woon ak ay mbokkam ak tey fii mu àgg ku mu yeewul dootoo yeewu ba mukk. leen wax ngeen wéy di abonné tey partager vidéo yi King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg na